بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وسلم تسليما مغيث وملاك الورى تبوبا وثير وغماد الورى خطوبا هو الوارث حقا أباه تاجا هو الخوص قدا للمنيد عاجا كريم من كريم فلا يجارى سميم من سميم فلا يبارى بنو بل نجوم بديو سفلوير Sëriñ Faadilu mooy weer wi leen di jox leen banu bal la nujuumil bidiw daful weer Sëriñ Faadilu mooy weer wi leen di jox leen alil Faadilu minul bala taqiso himaran bi jawaad Sëriñ Faadilu lay def Sëriñ Tuuba Sëriñ Faadilu laa jël lu la neex laaj ku Seex Bamba di baayam lu ko neex laaj Sëriñ Faadilu yaa jël ku la neex daaj ku Seex Bamba di baayam dafay xaay ngaañ bu lislaam dafa numpal dangay dóor xaaj di mbàgge ki bu toobee fi daamaat laañ falil Faadilu balal balaayu baa laqad wajja walaba wa daarata yow diyaare nga mag diyaare Tuuba su yónneel ba ni ñu kenn nga bëgg buuba ba ngay ngañ ña fa teewoon waroon nañu raam te jébbal la kurus yéen yoroon di saw jaam ba ngay añ ña fa teewoon waroon nañu raam te jébbal la kurus yéen yoroon di saw jaam di la béykate naa manaban wa taxlaan de waa Makkata daanañ la nuy si laylaan hadiyaatuka mimman la saaru fa Tuuba lawmu ba'dama jaaru hadiyaatuka mimman la saaru fa Tuuba lawmu ba'dama jaaru fadaayil ya Sëriñ Faadilu la mooy jaam amul jaam su ko lamboo ci yoonu lislaam jangal baaya bi Seex Bamba daa xarey baax lu Seex Faadilu Mbàkke xaraati ay baax sa xam-xam bi nga lamboo xajul ci ay saar ku déggoot li ma wax xam ni yaa di Muxtaar sa xam-xam bi nga lamboo xajul ci ay saar ku déggoot li ma wax xam ni yaa di Muxtaar fu yoo daatu kafadan liman laanu ayaaban lungoloo min liman daanu fuyoodaat ñu kafadat liman daanu ayaaban lungoloo min liman daanu yi nga bokk ak Sëriñ Tuuba
feeñ danu fi jóg ba tàbbi Tuuba ajaa'ib yi nga bokk ak Sëriñ Tuuba balaa feeñ danu fi jóg ba tàbbi Tuuba bi awsaafi kamaalin laqad taxalla ani awsaafi siraarin laqad taxalla bi awsaafi kamaalin laqad taxalla ani awsaafi siraarin kama taxalla